الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk ñu gën a maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah ndax yàlla moo ñu wax ci alquran ne ñun ñépp ñi ko nangul nañu ko ragal dëgg-dëgg ragal tàmbale fiñ man jëm fa ca gën a kawe fattaqullaha mastataatum ba ñuy àgg ci xaqa tuqaate nañ fexe ba bu ñuy dem di ko wuy ji ca wooteem boobee nga xam ne ku dem du dellu si nañu fekk ñu doon ñu teg suñ tànk fam ñu ko teg loo tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci nafar gu ab jullit wala nafar saa su nekk daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne boroom xam-xam boo dégg rawati ci diine islaam ca la génne for ca tuuti waaye ku dul boroom xam-xam it soo ko waxee lenn ca la daara ja doon jàngale bu ameem xel dana ko jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lu mat a déglu la ki yées ci nit ñi ab wàccuwaay yowmal qiyaama mooy koo xam ne nit ñi ñépp walla boog li ëpp ci nit ñi tege nañ ko ne ndax lan aw tàngooram aw làmmiñam ay jéegoom yi muy dox rawati nag làmmiñ inna charra annaasi inda allahi manzilatan yowma alqiyamati man tarakahu nnaasu ittiqaa charri muy bind bu mag ci wàllu jikko kon ku ne war naa mën a fexe ba nit ñi wutali ko kenn ku ci nekk ñeme ko ñuuxu ko waaye safaan ba mooy kenn ku ci nekk buy ñëw ñépp ne pat kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel la ngay def mu dégg ko ndax lu mu dégg ci nit du ca teg lu rafet yàlla nañu ci yàlla musal moo tax mu jàngale ne ñun ñi nga xam ne suñuy xol a ngi dund te ñu bëgg a doxin wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dox ci wàllu jikko nañu fexe ba ku ñuy jëflanteel nañ jël suñu bopp teg jëflante ak moom ci ni ñu mel te bañ a jëflante ak moom ca naam mel moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat ki am doole njaxlaf mën a jàggi ruur ba ñépp baal ko xel ci ne moom ku mën a jàggi ruur la nee na doonul ki am doole kese kese rek doole yaram waaye mooy koo xam ne saa bu mer dikkee mu dékku ko ba kenn du ko xam ci moom ci jikko yu mag yi la bokk mooy koo xam ne ñii di kuylu ci aw làmmiñ wu ñaaw walla jikko ju rafetut fu mu jëflanteeg moom yokkat ndax du xam meram du xam la ko naqari du xam la mu bëgg du xam la mu bañ Aïcha nee na radiyallahu anha am nañu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci feneen fu dul lislaam bi ñu ñëwee bi ñu koy nuyu dañ ko ne assalaamu aleyk assalaamu aleyk li muy tekk mooy yàlla na nga dee bokkut ak assalaamu aleyk Aïcha nee na loolu naqari ko lool mu delloo leen ko ba wis leen ndax daf taa teg wa aleykum saamu wal laana yonent bi ne ko déet teeyal ndax yàlla kat fu mu fekk ñaar kii di rajax-rajaxi kenn ki ne tekk boo ko xamee boo ko xamut ma nga féeti ak ka ne tekk ak lu mën a doon nag mu ne ko xanaa déggoo li ñu wax mu ne ko dégg naa ko waaye dama ne wa aleykum rek yam ca
ndax li ci dal sama xel mooy ñun la ñuy ñaan la yàlla di dégg waaye ñoom la ñuy ñaan yàlla du ko nangu. kon jullit ak mbokkum jullitam fu mu taseeg koo xam ne daa fas kanamam moom na muuñ, fu mu taseeg koo xam ne day jaay yu amut di ngandalu naan du ma ko jëkk a nuyu, yow jëkk koo nuyu. waaye koo jëflanteel mu lal ay warit yow fexeel ba koy jëflanteel xolam sedd. waaye képp koo xam ne bis bu set mi ngi seet lu mu teg ci sab der, léeg-léeg mu sos, léeg-léeg mu laaju ba xam lu ngeen xam ci moom, yow foo taseeg moom fexeel ba sa diggante moom rafet te jaar ci yow. waaye koo xam ne daa wax ci yow ba nga dégg ko te loola kenn ku la bëgg wala ku la sopp bëggu koo dégg it neel yàlla na ko yàlla gindi rek, daa juum. waaye képp ku jëflanteeg yow ci jikkoom nee fa tegg jikkoom jëflanteeg moom ci sa jikko yow. am na mag mu nekkoon fii Tuubaa, nit da koo bind bataaxal bu ñàng mu dugal ko ci fa mu koy dugal tëj ko, jël waxtoom ba jàkkaarloo moom nekk ko jab taxaw ne kooka xotti lam ko ëmbe woon jàng ko ne ko jàkk ne ko bind bataaxal bi mu ne ko maa ko bind, mu ne ko la nga ca bëggoon de am nga ko, bëggoon nga ma jot ca jot naa ci, bëggoon nga ma jàng ko jàng naa ko, bëggoon nga mu naqari ma naqari na ma, waaye na nga xam ne su ma meloon yow nag doo ma ko bind, jéggal naa la mu jeex. moo tax suñu borom ne koy jëflanteel doonte dem nga ba xam ne yow mi ak moom ay noon ngeen ndax bokku leen fu ngeen jëm, ki nit di noonool nag mooy koo xam ne du bokkut ak moom diine lislaam. kooku na nga fexe ba ak duggam ci lislaam war a jaare ci sa loxo, ndax kat sallallahu alayhi wa sallama ka daan sotti yam daan sotti ca fa mu daan jaar ay taxas ay seburit yoo xam ne ku fay romb da ngay wax sa mbubb, fu mu xam ne fa la jaar da ko fay sotte ba yàgg yonent bi gis ko sotteetu ko fa, mu laajte ko ñu ne ko daa wéré di mu dem seeti ko, jëflante wut ak waa ji ci jikkoom waaye moom ci jikkoom la jëflante ak moom. moo tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. ñu ne ko Muhammad moo lay seet, mu ne man ci, ñu ne ko ibn abdillah. mu ñoti jóg toog ne ko lu mu doon, mu ne ko dama daa gis ngay teg fa may jaar daa nga ko nëbb waaye mujj naa la gis te gisatuma ko fa, mu ne ko fii nga ma fekk de moo ma téye bu mënatuma ko faa def, mu ne ko moo tax ma di la seet si, mu ne ko loolu rek la, mu ne ko waaw yow de kon xam naa ne yoway waaja, ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. kooku nag la ñu yàlla defloo ab royukaay. moo tax suñu boroom ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. ku nar a am ab cër ëllëg nag mooy dundi woowu. am ku ko woy ne da ngay mel ne garab guy tàbbi maanaam garab goo xam ne dañuy jëfandikoo ay doomam laa bëgg a wax, dañuy lekk doomam, màngo la wala déem la wala dimb la ak ñu mel ne ñoom. da ngay gis nit jël aw yat sànni ko mu dal ko, doom yi wadd mu for, waaye garab ga fa mu taxawoon lay taxaw na ne moom doonte ay xobam waddaale na ca. nga gis koo xam ne loolu du ko doy day jël balaxu lonk ko ca kaw carab ba gësam lu baree bari wadd, waaye du tee ba bàyyee cër ba dellu fa mu nekkoon. kun kan naxiili an il ahqaadi murtafian yurma bi saxrin fa yulqa atyaba thamari. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jikko yu rafet bokk na ci li ñuy nattale nit ak ngëm yàllaam. jëlee ci Abi Hurayrata mu wax ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa. ki gën a mat ngëm ci jullit yi mooy koo xam ne boroom jikko ju rafet la. dellu ne bu ñépp amee ngëm yàlla ndax seen jikko yu rafet
lislaam danañ ko tànn ay gaay ka ca lislaam di tànn mooy borom jikko ju rafet inna xiyaarakum axaasinukum axlaaqa ab laaj nag juddu foofu ci ne ñun ñëpp dégg nañ ñu ne ci weeru koor ku woor bëccëgam yi ca nañ ko war a woore taxaw guddeem yi ci ay rakaa nam ko war a taxawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ak man qaama ramadan waaye nag Aïcha mi yonent bi ne jàngaleen ci moom mën na leen a jàngal seen gënal wàllu diine moo ne moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu kum jafe nga xam ne mënut a woor bëccëg bi nañ ko war a woore waaye ma ngi cay def kem kattanam la ca des mu bàyyee ko yàlla mënut a taxaw guddi yi nañ ko war a taxaw waaye ma ngi cay def kem kattanam kum jafe na fexe ba defar jikkoom rek su boobaa dana am daraja jikko woor bëccëgu weeru koor nam ko war a woore ak taxaw guddi nam ko war a taxawe inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaim waaye loolu lépp am na lu ca tolluwaat bu gënta rëy it mooy koo xam ne yonent bee koy tànn bëggal ko boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw fekk gaa yi ñu toog mu neex ku bëgg ma xibaar ko ki yàlla gën a bëgg te ku yàlla gën a bëgg mooy ka may bëgg man ak ki may gën a jege bu ëllëgee fa may toogee yawmal qiyaama ñépp ne cell mu waxaat ko ñu ne ko bismillah xabaar ñu dégg mu ne ahsanukum xuluqa ala uxbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama fa sakata alqawm fa aadaha marratayni aw thalathan qaala alqawmu naam ya rasul allah qaala ahsanukum xuluqa ki gën a rafet ci yéen jikko moo tax jikko ju rafet jamono ju ne lañ ko soxlaa waaye rawatina suñ jamono léeg-léeg nga dégg ku ne ku fi wax dañ lay tontu ndaw coono ndax dana fi jóge lu yàgg nit ñi di wax ci moom te du mën a tontu te su boobaa su fi nekkatul lu leen neex nag dañ koy wax ci moom ñeneen ay jóg di ko tontul waaye tontu la fa tontu neexee woon moom fa mu ko bëggee woon mënatu ko ndax nekkatu fi moo tax lu fi waay wax dañ lay tontu ak ku fi wax ñu tontu ko bokkut ci jikko ju rafet waaye jikko ju rafet dëgg-dëgg mooy ab yaat yooyu sëriñ bi indi ci téere boobu ñu wax nax ju qadaa'il xaaj diw wax na ci yow dara mu ne dangaa juum ba mu koy wax daa juumoon waaye jubluwuma diw ñëw ba jàkkaarloog moom ne ko yow mii lay wax teg ko baaraam mu ne ko sëñ bi taxuma lay wax xam naa da ngay dàq ganaar waxaale sa soxla mu ne ko yow diw doomi diw ak diw mu ne ko jéggal naa la kon boobu mooy jikko ju rafet ab yar nag moo koy wammat moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla ci boppam moo ma yar te rafetal yar ba koo gis yar nañ ko waaye ci lan dañ naan yar bu rafet wala bàyyi ko ci sagoom ba mu làgg ca yar nee nañ moo tolloog làggal waaye bataaxalam bi mu indi jóge ci suñu boroom li muy rëy rëy nee na li ko indi du li ci gën a fës mooy defar jikko yi ñi amoon jikko ju rafet mu dolli leen kañ leen ñi amoon tuuti mu dolli leen ñi ko ëmb gutal mu samp ko ci ñoom bañ làgg ca innama bu'ithu li utammima makarim al axlaq yàlla na ko yàlla defal te xiir ñu ba faw ci gën di nafar daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la fa doon gillee ak ña ko fa tuxale ak ña ko fa tuxale te moytu bu baax a baax yi nga xam ne day dab jamono rek te luy dab jamono luy romb rek la te bokk yi jamono du dara lu dul di tukki romb ab dëkk bokk yi kuy romb ab dëkk guddi mu leer nañ yoon ya tàlli bu ko wóoree dëkk ba tax koo jóg bu mu am soxla ca làmp ya ak tëli yu tàlli ya na ne jàkk fa mu jëm rek bañ a geestu
bañ a am soxla ci coow la ne ci biir daamar ji mu dugg wala coow la ne ci wetu yoon bi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin من أحسنوا بالخير والمفازي الحمد لله الذي جازي من أحسنوا بالخير والمفازي